عليه صلاة الله ارحمي واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aduna ñu ngi ñu ñëpp di leen ziaré, di leen dokkel bu baax baax ci gamu ak gamat biñu baayé ko. Di ñaan Yalla nangul ñu mbolém luñ ci ñaan, mbolém luñ ci jaamu Yalla, mbolém jéego biñ ci def rek Yalla Yalla nangul ñuko téma ñu téwé ati bari bari ci barkentib sallallahu alayhi wasallam. Yalla samañu samañ suñu gëm, samañ suñu réew, samañ suñu jabot. Barkel suñu yëngatu ak suñu dal, yok suñu mbëggel ci yoonte Yalla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mom mi ñu may xéewal gi ñu nekké. Li ngeen di seeni ci image yi mooy deuxième édition Door Dabi bi ñu doon wax nañ dañ ko bëgg a def ci gàmmu gi. Yàlla dogal nañu def ko ci gàmmu gi, dajale nañ ay dàll ak yére yoo xam ne yu bees la macha allah, yu bàyyeekoo ci ay béréb yu fasantikoo ay mbokku taalibe jox ñu ko, rawatina waa kër Barhamien. Biñ ko dajalee nag yépp ñu xaaj ko ñetti pàcc yi, benn bi ñu joxe ko Medina. Kiñ ko jox mooy suñu mbokk, suñu wóllëre Cheikh Mohamed Gall mi nga xam ne moom moo nekk ci néeg baay bi, moom lañ ko jox. Biñ ñëwee du fekk ñu génn, ñu teg ko ci loxo ki nga xam ne moo ko fa ut woon, te moom xam nañ ne lépp lu mu jot dana egg fi mu war a jëm, ndax mu ngi dimbali ay néew ji doole ak jirim yoo xam ne lépp lu aaju ci ñoom moom moo ko amee. Beneen pàcc bi tamit biñ ko jëlee ñu ngi ko yóbbu ca Kosi, biñ demee ca Kosi ñu ngi ko teg si suñu mbokk Thiam. Moom itamit muy suñu wóllëre bu yàgg macha allah, nekk ci néeg baay bi. Moom itamit lii du guleen ñuy jëflanteeg moom, te xam nañ ne lépp loo ko jox rek taxawaay bi nga ci bëgg dina ci def sax lu raw loolu. Moom itam ñu ngi koy gërëm, kontaan na lool, ñaanal ñu ñaan yu kawe. Yàlla na yàlla booleen yool bi. Ñetalu pàcc bi ñu ngi ko yónnee Thiamène Santhi, muy dëkk suñu maam Oumar Gadagada Thiam. Ñu teg ko ci loxo doomam Mour Thiam mi ngeen xam. Bu ngeen fàttalikoo suñu première édition Door Dabi bi ñu ngi ko defee woon Thiamène Santhi boobu noonu. Moom Oumar, moom Mour Thiam nag dafa am ngant, teewut ci gàmmu gi, waaye mu yebal doomam bu jigéen ne naa ko teg ci loxom. Gannaaw gi ci laa jël liñ dajale woon jox ko doomam bu jigéen bi, moom ngeen di seen noonu mu jël si ko teg ko ci Jakarta bi, dem yóbbul ko bàyyam. Gannaaw gi tamit moom Thiam oo na ma téléphone ne jot na ci yëf yi, gërëm na bu baax, sant na. Kon nag ñu ngi wax alhamdulilah rabil alamin. Yi wax ne yool bi yàlla na yàlla boole ñu ko, yàlla na yàlla fay leen yiw, yàlla yàggal seen taxawaay, yàlla na yàlla yokku leen ci zahir ak ci baatin. Li ngeen joxe yàlla bu ngeen ko ñàkkati ba mukk, ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke weeru gàmmu gi, ci barke allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallim. Seen xaritam soppe maalam tijaan, ñi naan ko le Barhamien, ñi naan ko doomi pay bi, wa axiru daawanaan alhamdulilah rabil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dina ngeen jëf. Déglu leen te topp te joxe seenu alal ci yoonu yàlla, mu gën ci yéen. تكون لنا الحسنى وبعد مزيدون